salaamaaleykum sama gars yi béggawaat ñëpp siyaaraat ñëpp gars yi vidéo tay bii nag foog ñu wax ci actualité bi xew ci réew mi donte gëj naa def genre vidéo yi mais nag réew mi moo toll foo xam ne kenn waratul noppi ñëpp war a jug wax ndax c'est la première fois ñu am un seul président boo xam ne mooy ki jël nguuram lànk ne du nguur gi du jeex mooy un seul président bi nga xam ne mooy tànn ki ka neex ci ay élection te moo ne de président Macky Sall lu mu gàtt xam-xam dégg na histoire Firawna ca nguuram nga. mu histoire Firawna ak Moussa war na doy képp ku yor nguur yaakaar ne yaay buum mi. kii de mi ngi mel ne du président Macky Sall mais nag d'après liñ fi wax nii yëpp dafa mel ne histoire Firawna moo ñëwaat rek. man moom laay gisaat quoi parce que Firawna pouvoir def na ci ñaari junni at. te keroog bañ informé Firawna ne ko ki lay remplacer ci nguur gi ci at mi lay judd booba la Firawna jël dogal ne ku judd ci at mi tey góor nañ ko rend. Firawna loolu la waxoon ku judd di góor nañ ko rey. léegi ñuy rey di rey ba yàgg waa dëkk bi dajaloo dem ci moom wax ko ni que li ñuy rey dafa ëpp si ay liir mu ni léegi mois bii nii boo leen reyee mois bee ngeen jëlal ba ngeen rey. loolu day wane ni rek yàlla ak dogalam kenn mënut a xeex ak moom ndax ci mois yooyu ñu doon jëlal ci la yàlla jàppee ci loxo yi yónnent yàlla Moussa wommat ko. te ci biir palem bi kooku màgg bi moo ko sóob si géej gi. mais président Macky Sall naka ngay xamee lii lépp te mënoo yeggali sa mandat ci jàmm ak salaam bàyyil ñu fi suñu réew. ay waay ngir yàlla rek te yàlla tax te nga ñëw dimbali te xam ne réew mi sonn nañ. Sénégal dafa bekkoor Fall Ndiaga Yaram bàyyi xoolal jamono Ablaye Wade ñun ñoo fi jëlee Ablaye Wade mais xam nga rek. billaahi dañoo xamutoon rek. ndeysaan ñàkk a xam. billaahi dañoo xamutoon rek. ñàkk a xam quoi mais bërëdë bii nii. bërëdë bi du dara. barki Rasulullah. président Macky Sall foog nga xoolaat sa bopp te xam ne yàlla kum xas ni yow la rek yow la. te nag Ousmane Sonko dafa porté combat boo xam ne moom la ndaw ñëpp doon xaar. may sénégalais di député. te nag moom dafa dikk gis ne ñu yor réew mi ni ñu koy doxalee baaxul mu wax ko. mu munoon ci noppi nag comme ñëpp. ndax kat loolu am na ñu bari ñu waroon a wax ñu noppi ndax privilège yu ñu am ci nguur. waaye man gëwuma loolu. lu mel nii la ndaw yi sénégalais yëpp doon wër te ci moom mi Ousmane Sonko dong lañ ko gis. man réew mi rek laa gëm. ndeysaan te ci lu mel nii dong la ko sénégalais yi bëggee yàlla dogal ko ci moom yow nga taxaw ne da ngay xeex ak ndogalu bi yàlla. mais yàlla kenn mënu xeex ak moom Fall Ndiaga Yaram gi nga yàlla fa muy dogale mi ndéem mënu fa yegg bay yàq te adduna dinaa la wax benn affaire foo gis muy sàcc xaalis xanaa xamoo ne milliards yi ngay sàcc di nga dugal sa compte bëgg ko noose yaakaar ne yaa ngi àjjana milliards yooyu xoolal sa fin xam nga yàlla nan lay def ay liif lay mujj soppala ko di la dóor barki Seydina Muhammad yàlla foo koy jaar fooy rëccee fan ngay jaar at mënoo daw ba génn adduna Fall su ma la tus àlluna yow may seen ali naxim ku nekk ak sa compte adduna bi yàlla denc na keccax bu gën yàpp yéen ñiy jiite réew mi yéen laay waxal yàlla denc na keccax bu gën yàpp ngir yàlla war a sol adduna bi nekk ñu fi pour ba faw kullu man alayha fan fanaa bi façon bu nekk bu la mën dikkee ku jeexul di nga jeexle il faut faire attention parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk ay ñeenti nit moomuñu Sénégal yërëm leen askan wi l'islam boo gëmee Seydina Mouhamed da ngay am yërmande si jaam ñi mais yaanaa maar gaan li ngeen di dund ne amul bàmmeelu Serigne Touba ak Alaaji Maalik ay ñoom maam li mu ngi yëngu parce que li ñu fi bàyyi woon mag ñi bu njëkkoon yàlla si seen xol moo leen gënal xaalis si seen poche mais guddi yii dafa mel ni affaire bi dafa tourné parce que man commune bëre bi Serigne Moustapha doon wax naan maa ngi doon ñaan bee bële passé Youssou Ndour wayu commune bëre ba mu woyaat ko parce que commune bëre du woon bu njëkk commune bëre mu ngi soog a jot mais gars yi pataaral yëpp ci biir commune bëre bi lañ bokk commune bëre bi dafa yaatu askanu Sénégal yéen laay wax dañ leen a tayle barki alxuraan gars yi dañ leen a commune bëre gars yi noppi yu si bëri dañ leen a jox enveloppe léegi ñu tey la ñu quoi ñun jeunes yi ñu war fee nekk bàyyi di xóotal di songa nday di astafirlaa di songa géej gi bàyyi di songa géej gi di deewi di génn Sénégal étranger yi di gën a toog suñu réew di gën a jël suñu réew léegi bàyyi nan la ñuy def bàyyi nan la ñuy def ngir yàlla war a solo yéen ñi xamante ni yéen a yore kàddu gi war a wax l'islam mu ngi jooy waxal leen nekk leen ay Omar ibnu Khattab amiril muminin Seydina Omar xoolal aaya wàcc na ba tàyyi ànd ak Seydina Omar dëgg dafa neex dëgg mooy njëkk mooy mujj man nag. léegi ban message ngay lancé jeunes yi par rapport ak xeex bi. jeunes yi ñun suñu réew xeexaluñu Ousmane Sonko xeexaluñu ma Samba xeexaluñu ma Demba xam nga la ñuy xeexal ñun drapeau bi la ñuy xeexal parce que suñu doom yi ëllëg man maa ngi ay tout tànk mais damay bañ li ma dund si lu metti samay doom ñëw dund lu gën a metti loolu man loolu laay daw li ma dund si lu metti samay doom ñëw gën a dund lu metti loolu te loolu fa lañ jëm de fa ñu jëm baaxul jeunes yi nag nañu am taxawaay nañu am pas-pas parce que réew mi moom la ñu am kenn du toog si jamaa di yóotu përëm Fall Ndiaga Yaram réew mi nii gis nga buñ ko sàgganee barki alxuraanu karim fa muy mujj du neex jeunes yi jóg leen ngeen taxaw am taxawaay bu dëgër bàyyi gars yi dañ leen di théorie rek ci xel naan leen bu leen xeexat
bu leen def nii mais l'islam dañ ko xeex ba mu taxaw fii li fi baax yëpp dañ koo xeex ba mu taxaw barki Seydina Muhammad tànk nag ñu ngi nooyal dara du fi mus a baax ñii am ñooy am ñii ñàkk di gën di ñàkk waaw yàlla na ñëpp am jàmm wasalaam. jaajëf frère kontaan si yow. waaw